dal leen ak jàmm ci seen chaîne Leebelma. tey dañuy ñëw ak yéen ci histoire LEUK ak MBONAT bi. dafa amoon benn àll boo xamante ne LEUK dafa nekkoon ak ay moroom mu rabu àllam waaye fu mu toll di wax ne moom dafa mën daw moom moo gën a mën daw ñëpp. bu fekkee yeneen rabu àll yi taxaw mu naan leen kan moo ma ñeme ngeen ñëw ñu def course. xam ngeen ni maa leen dàq daw yéen ñëpp maa leen gën a gaaw te fii ci àll bi maa gën a gaaw ñëpp ci course ku ma ñemee rek na ñëw ñu def course. léegi rabu àll yi loolu soof leen ñu commencé di wax waaye moom même bu dee moo fi gën a gaaw tamit warul tax mu nekk fi di wonewu ak di ko wax fu mu toll. kenn ki ne moom kay daf ñoo waroon a am sax koo xam ne ku koy mën a jàngal àdduna woon ko ni li mu foog du loolu. léegi nag benn bés wax jooju egg ci nopp MBONAT. léegi MBONAT daal di ñëw daal di fekk moroomam yi taxaw mu laaj leen ana LEUK. ñu ne ko waaye yow bu dee LEUK li muy wax a tax nga ñëw yow ni nga yéexee mën a course ak LEUK ba gañe ko. ñu ne ko bu yeboo nga noppal sa bopp. mu ne leen wax leen ma rek fu mu nekk man dinaa ko dem seeti wax ak moom. léegi bi mu ñëwee mu daal di dem daal di fekk LEUK toog di yëy karootam. mu ñëw ne ko dama bëggoon a def ak yow course. LEUK daal di koy ree di ko ree ne ko yow nan nga mën a defeek man course yow mi nga xamante ne man li may def ci ay minutes yow loolu ngay def bés. mu ne ko waaye même loolu bu ñu dawul man ak yow du ñu xam ndax loolu ngay wax dëgg la. léegi LEUK ne ko waa léegi suba ci suba ñu def course bi. léegi MBONAT daal di dem LEUK continuer di ko ree. léegi bi ñu xëyee xaritam yëpp taxaw. léegi MBONAT ñëw ñoom ñëpp di ko xool naan MBONAT moom moo gën a xamante ne LEUK daf koy gagné day perte. LEUK daal di ñëw ne ko nañ dem man ndékkeegu ma sax nañ dem def course bi gaaw ma daal di ñëw ndékki man. léegi waxee départ bi LEUK daal di daw ba sori doo gis sax MBONAT bi moom di dox ndànk di dem. LEUK daw ba si yàgg daal di toog daal di ne xaaral ma toog fii noppalu parce que xam naa ne nii muy def moom fii ba ngoon du ñu mës a pare. léegi mu toogee ba si yàgg xool daal di seen MBONAT bi di ñëw mu jógaat daw ba si yàgg bay waaj a egsi. léegi nag mu daal di toog ne xaaral sax ma toog fii man lekk sama carotte bi nelaw tuuti. léegi bi mu toogee di nelaw MBONAT di ñëw MBONAT ñëw ba romb ko moom mi ngi toog di nelaw jékki-jékki rek daal di xool gisul MBONAT bi xool côté yëpp gisu ko mu daal di jékki-jékki rek daal di seen MBONAT bi egsi na. léegi mu daal di daw lu mu mën nag daw bu baax. mu dawee fekk na MBONAT bi boobu egsi na xaritam yëpp nag kontaan daal di koy fab di ko félicité kontaan. léegi LEUK egsi nag triste ba bëgg a dee. léegi MBONAT bi daal ne ko bu ëllëgee bul nekkati fii di wax ak di jaayu ndax nit lépp looy def danga koy def ni nga ko war a defee def ko ba mu baax te bàyyi sagu bi ngay sagu. léegi LEUK ne ko man kay bu ëllëgee dootuma sagooti lii moom dootuma dalati. léegi nag noonu MBONAT daal di koy jàngal àdduna. MBONAT ne ko man xam naa ni gënuma laa gaaw waaye dama laa gën a yaru te gën laa am xel looloo tax ma gañe course. léegi LEUK daal di fay jaar xam àdduna. lii nag la olof Njaay naan rek ku naagu daagu te ku daagu ñu romb la. fii la ñuy yem ak yéen jërë ngeen jëf ci déglu bi.